jàmbar ñoo ngi lay nuyu di la jaar nga nuyu ak mbokki internet yi lay bàyyi xel. ñoo ngi lay fay jëwriñ di la ziyaare bu baax a baax di nuyu internet yi nga xamante ni ñoom ñooy suivre seen bi. alors dañu yëg ne sa place dañu ko attaqué fii ci Carrefour Business kon nga dellusiwaat ci scénario bi ni mu demee ak yow bi nga yëgee yëf yi naka nga réagir. voilà ni mu demee mooy démb la am jeudi bi ñu teg ko toogee ba xëy nañ sax nag liggéey ba mais teel nañoo wàcc bi ñu demee ba 0h49 ci laa jot notification ci sama téléphone bi wane na touché nañu boutique bi ci saase dama yor sama téléphone dugg xool ma yëg ne ma gis ne am na ay nit yu nekk ci biir dama génn ci saase taal sama oto ñëw bi ma ñëwee ba agsi tamit fekk naa leen ñuy daj maanaam même bi ma ñëwee taxul ñu bàyyi may wax ak ñoom ñu arrêté puisque gis na ma jàpp naa ne sax suñ ma gisee dañuy daw mais biñ ma gisee dañu résister jël ay xeer toj sama pare-brise oto ma continuer dem gendarmerie Foire ci intervention waa koñ bi aussi ñu ñëw dàq booyu ñu dem bi ma demee ci commandant bi itam dama ko expliquer li nga xamante ni moom moo xew mu ànd ak ñun ñëw mais biñ ñëwee aussi fekk nañu dàq leen bañ dem waaye itam même bu fekkee dàq na leen bañ dem itam li nga xamante ni moom lañ doon daw mooy yàqu-yàqu am mooy matériel yu ñu yóbbu am ñaar yooyu yëpp am na yàqu-yàqu am na jël nañ fi ay matériel yóbbu ko yàq nañ ci sama oto aussi. léegi matériel yi nekkoon fii mën nga dellusiwaat ci lan ak lan la ñu yóbbu ak alal gi ñu toll. voilà en tout cas yóbbu nañ ay téléphone 14 Pro Max yóbbu nañ 13 Pro Max yóbbu nañ ci ay 14 plus yóbbu nañ ay MacBook aspect machine tablette voilà li ñu yóbbu moom bari na ba mënoo ko xayma ne lii la yaakaar naa gis nañ caméra de surveillance yi di nga xamante ni noonu la demee ni ñu ko doon jëlee di aji di daw parce que yàlla dafa dogal boutique bi am na presque 8 caméra ba pare caméra yëpp dañoo nekk yoo xamante ni yu nouveau la yu leer naññ la yow boo seetaanee da ngay gis nekkul loo xamante ni lu ñuy inventé la wala loo xamante ni dañ ciy def dara ni mu xewee la ñu yëkkati nekkul fi dagg yenn vidéo dañu yëkkati dugal ko ci li nga xamante ni moom moo di réseaux sociaux yi ma ciy naqarlu nag benn affaire parce que li ci gën a metti mooy imagine toi nga nekk ndaw nekk Sénégal di liggéey say moroomi jeune bu fekk ay étranger defuñu ko ay jàmbur defuñu ko ñen ñoo ko def ñoo xamante ni yéen a bokkaat biir réew bi ñu ne dañuy xeex lan pour réew mi développé ñu am Sénégal bu nouveau ñu fekk ñoo xamante ni xëy na ñoom ci liñ jàpp ba ñëpp jàppee xëy na réew mi dina ñoŋ ñu ñëw di dajji boutique jàmbur borom boutique bi ñëw au lieu que ñu daw mais ñu dilaat xeer pour saccager ko loolu moo xajul ci bopp doomu aadama man li ma ci gën a metti mooy acte boobu noonu acte boobu moo ma ci gën a metti maanaam man nga ñëw sax da ngay sàcc jël alal dem parce que da nga xiif wala da nga soxla alal mais toj oto bi pour lan la toj oto bi dañ la ciy fay wala lan la ciy fay kenn du xam lu mu dul en fait. jàppoon ne lu ñu programmé la c'est-à-dire dañ la visé woon avant. wax parce que xam nga ni boo siiwee xam nga yàlla dafa dogal ñun ñu nekk ci réseaux sociaux yi voilà ñu du ñu bàyyi xel ci plateforme yëpp bon peut-être nit ki dina la xam peut-être nit ki mi ngi lay suivre wala dara mais occasion lañ doon xaar rek pour def ko parce que ñii gàmm ak ñii raas dem mënuñoo bokk peut-être dañ doon xaar bis bu rafet tey nag comme que occasion la guddi jot na ñu ne manifestation am na ñu ne nañ ci raaxaloo dem dajji Carrefour parce que peut-être ñoom jàpp nañu suñ ko dajjee mën nañ faa am loo xamante ni mën nañ ko yóbbu ci seen biir kër. caméra de surveillance yi am na ñu détecté déjà ñoo leen xàmmee mën nga wax ñaata nit lañ. waaw xam nga ñoom nag yaakaar naa ay environ war nañ mat ay 30 ba 40 personnes mais nag am na ñu ci xam ñoo xamante ni que xam nañ leen police mi ngi def gendarmerie bokk ñoo yor enquête bi ñi ngi avancé bu baax a baax parce que mi ngi ci loxo yoon du ma bëgg a wax exactement fan la enquête bi toll bu ko defee loolu boo ko defee mën nañu ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci des mën nañu jéem a daw wala ñu jéem a génn dëkk bi. mais yow am na ñoo ci xam ñoo xam ne ñii mës nga leen gis. non non maanaam ñoom ñëpp xawma leen bu baax parce que itam man daanaka nekkuma nit koo xamante ni dama sopp damay génn lu bari wala may am ay fréquentation en tout cas daal vidéo yi am na ñu ci gis itam dem nañ ba seen ay biiri kër seen ay mbokk ñëw nañu jàkkaarloo ak vidéo de surveillance yi reconnaître ne kii ñu gis ci seen doom la voilà yooyu moom am na ci en tout cas daal am nañ yaakaar na daal yàlla mën na koo nit incha allah. li jàppoo ne conséquence su réseaux sociaux la puisque ci réseaux sociaux lañ la gën a miine surtout TikTok ñu dem ba ngay filmer sa place bi ba nit ñi xàmmee ko nekkul ne loolu moo fi gën a indi poids yooyu. réseaux sociaux yi conséquence la mais avantage la parce que yaakaar naa am na ñu dajji seen ay boutique te impact bi bu Carrefour amu ko léegi avantage bi mooy
ni mu nekk nit réseaux sociaux déjà man rek bi ma ko publier bi ma xëyee ci vidéo yi ma dugal am naa 3 600 000 vues loolu lim nekk réseaux sociaux yi moom moo tax mu am tey jii daanaka defoo communiqué damay def ay vidéo rek dugal te yaakaar naa bi ñu xëyee sénégalais yëpp jot nañ ci réseaux sociaux moom njëriñ lu ànd ak lor amul fenn conséquence mënu ci ñàkk am na ay conséquences bien sûr mais am na ay avantages parce que réseaux sociaux yi moom moo tax enquête bi teel a avancé réseaux sociaux yi moo tax ñu jàpp ci ñenn réseaux sociaux yi moom am na avantage mais gisuma sax inconvénient peut-être parce que lu mënul ñàkk la en fait maanaam kenn ku ci nekk kuy jaay ko ne visibilité nga bëgg visibilité nag nga jaar ko ci réseaux sociaux nga jaar ko ci télé nga jaar ko ci sax takk sa rajo di communiquer c'est la même chose noo ko amee rek tamu tegu ci yoon baax na. ñu gis ne démb nga def ab live di xam ne réew mi ngi doon tàkk mais sa waajur bu jigéen dafa xamaloon ne mënoon nga arrêté li nga xamante ne mooy sa jàngi daal di tëj ci biir live bi gis nañ nga ne sa yaay mu lay wax nga tëj naam sax waaye comme yaa ngi jaay doo tëj est-ce que nekkul ne li nga dégg loo xam ne voilà. non man ñàkkuma déggal samay wayjur nag wax dëgg yàlla samay wayjur nekk na ñoo xamante ni wax dëgg yàlla maag ñoom dañoo soriwantoo waaye dañoo jege sama yaay wax dëgg yàlla bi ma waxee tëj leen tëj nañ très sincèrement. bi may live nag parce que noonu laa mënoon communiquer Sénégalais yëpp bu ñu amee njàqare man su ma ñëwee di jooy wala may ñëw di am yenn kii mën naa gën a yokk li nga xamante moom la jotee ma waraloon may kaf pour di wàcc pour di empêcher di dalal nit yi loolu mooy sama devoir mais wax dëgg yàlla bu fekkoonte ne ñaanu wayjur mooy tax kenn du dajji sama place kenn du ko laal parce que samay wayjur gërëm nañ ma samay mbokk gërëm nañ ma samay dëkkandoo lu rafet la ñuy seede ci man réseaux sociaux yi li ma ciy influence musuma cee wax luñ ma bindal ne wax naa lu ñaaw wala def naa lu ñaaw wax dëgg yàlla politique bii nga xamante ni daanaka moom moo tax lii ma dal ma kenn dégguma may défendre benn politicien parce que dama ne du ma trahir samay abonné nit ñi dañu abonné ci man pour di xool ay téléphone nit ñi dañu abonné ci man pour parfois comédie bi ma ciy boole léegi nag su ma leen oowee ci loolu ba pare wëlbatikuwaat ne damay dem tayle leen dem jël seen abonnement yooyu utiliser leen dem di jàppale kenn pour wut lu ma ciy am loolu wor la moo waral daanaka dama koy def pour kaf pour ree jàppale ma politique ñàkkuma déggal samay waajur bu fekkee am nga beneen question yow naa de sa bu tàng nga. waaw question bi ma lay am envie laaj mooy étant jeune comment tu as fait ba teg entreprise bu mel nii ci yan moyen nga jaar ndax da nga def prêt wala boog da nga taawa ba teg li nga teg comment tu as fait pour réaliser voilà xam nga ñun man nag ndaw laa xam nga tey jii nit ñi dañ may gis ci réseaux sociaux yi man métier bi maa ngi ci depuis 2016 laa ci dëggal sama bopp dama daan commencé ci 5000 francs CFA laa tàmbalee jënd ci téléphone di jaay jënd ci téléphone di jaay jënd ci téléphone di jaay ba mu agsi fii boutique bi lañ ubbi 22 octobre 2022 mais lu ko jiitu ñu ngi woon ci liggéey bi xam ko bu baax a baax yàgg cee galleeru defuñu pré banque pour liggéey état bu Sénégal ci COSER je pense proposé nañ ñu ay financement pour jox ñu ko ñu réviser ko parce que dañu bëgg di doxe suñu ay moyens bopp dañuy bëgg buñ ñu yàqalee ñu xam ne suñu alal la ñu yàq mais bëgguma man jël alal li jàmbur ñu yàq alal jëm ma wëlbatikuwaat bor dama ci toppaat nekkul loo xam ne dañu yëkkati alal jox ñu ko du ay financement du dara jeune la yu nekk ci biir réew mi commencé ci benn ñaar ba mu agsi fii malheureusement suñu ay moroomi jeune ñëw yàqaat alal jooju non seulement du leen jëriñ dara aussi dina leen sonal te wax naa ko ci samay biir yi wax li ñuy def maa leen ko dàq ku seetaan vidéo yi xam ne su ma foncé woon seen kaw dinaa damm ñetti nit te su boobaa enquête bi day yomb dañ leen di jàpp jëm hôpital ne fekk ci hôpital ne ko diw kan ak kan nga àndaloon mu ne kan ak kan amoon naa possibilité enquête bi duñ fi nekk di wër parce que bi ma ñëwee ba agsi su ma accéléré woon foncé dinaa dal ci seen kaw yoroon naa arme su ma ko tiiree woon dinaa rey je peux pas faire ça bëgguma ko amoon naa possibilité boobu parce que sama conscience laay bañ mu rëbb ma man mënu ma def lu metti ñoom liñ man mënu ma ko man te ëpp ñu ma doole gënuñu maa nekk ndaw bu doon sàccee tax a maye man na maa am parce que am naa doole mais c'est préfère liggéey jaar ko ci yoon bu baax bi. fii dafa am élément de sécurité sa place. am na élément de sécurité mais benn nit mënut a xeex ak 40 personnes moom lim man def mooy woote intervention sagam man mi nga xam ne moom maa ñëw ba agsi te munuma ci dara asama moom te maa ko tane parce que man yoroon naa oto boo xam ne su ma accéléré mën naa leen kii yoroon naa loo xam ne mënoon naa leen a tirer aussi mais xam naa ne man li may dox yëpp di dem maa ngi ànd ak sama conscience xam naa ne li ñu def trop tard day fay. mais est-ce que pare nga ko accepté waat financement yi nga xamante ne ba dem nga ko. soxlawu ma ko nag très sincèrement
man nañ ma fay sama alal gin jël ma continuer waat sama liggéey la bay daan dundee ba sax sikkin bu góorgóorloo mën na caa continuer. léegi manifestation yi mu ngi continuer jeexagul am na ñuy juñu sax ne si kanam dinañ nekkaat sur le terrain yaa ngi defar sa place yan matuwaay ngay jëlaat cette fois-ci. waaw actuellement nag lépp loo xamante ni ay biens yu am solo la dañ ko daal di jël yóbbu ko denc ko ci benn sur place dindi ko ba dañuy defaraat boutique bi ba mu pare ñu doog a reprendre liggéey bi en tout cas daal ci kanam fii ak fan yii di ñëw incha allah di ngeen gisaat Carrefour ci beneen aram ci ay mesures de sécurité li yàqu woon yëpp incha allah fas yéene nañ koo defaraat parce que itam lii du tax ñu xaddi waaye itam du tax ñu bàyyi su fekkente ne ñu découragé leen ci jublu wala ñu bàyyi baye boo ñu génn réew mi waaye incha allahu rabbi danañu def lu ëpp liñ daan def buñ mënoon benn daañ góorgóorlu bu ñu ko yàlla kàttanalee danañ góorgóorlu ba def ci luñ mën ak luñ mënut incha allah. Carrefour fan yii yëpp du jaay ñoo ngi jaay de. waaw ku bëgg jënd waaw ñoom ñoo ngi agressé en tout cas. est-ce que am na ay kilifa yoo xamante ne war nañ la lépp lu mbir mi amee surtout politiciens yi nga xamante ni c'est à cause de homme politique. waaw amagul nag benn homme politique boo xamante ni peut-être mën nañoo woote parce que man mënu ma woon sax wuyu sama téléphone normal numéro yëpp wax dëgg yàlla ci suba ba léegi sénégalais yi ñu ngi partagé kilifa yi nit ñu baax ñi ñu am ñëpp. ñu ngi ñuy woo ay kilifa yu dëkk ba Touba ñoo xamante ni sët lañ ci yoon wi ñu ngi woote di naqarlu li nga xamante ni moom moo am commandant itam à chaque instant mi ngi woote di ñu jox ay information que ne enquête bi ñoom ñu ngi ciy dox mais nag wax dëgg yàlla amagul benn homme politique boo xamante ni jot na ma man téléphone pour di ma wax lii wala lële. bu amul beneen question. nga joxe conseil rek pour booy yi. waaw fi mu ne nii nag moom mënumaa joxe conseil man moom fi mu ne nii daanaka damay wax rek ñu indilaatal ma sama alal ji jël waaw fi mu ne nii daal bu ñu mënee indilaatal sama alal ji wax dëgg yàlla moo ma gënal ma continuer liggéey ndax wax dëgg yàlla nag bu ñu waxantee dëgg li ma am liñ liggéey ba agsi fii du man kese maa ko def collectif la équipe ay doomi Sénégal ñoo fiy liggéey te du état bu Sénégal moo ñu ko jox kon yaakaar naa bu ñu demee ba état lañ amal problème wax dëgg yàlla am na lu état am ci réew mi mënoon nañ ñu fee romb daal. benn place bi rek nga am. ah pour le moment de bii lañ amagoon di wut beneen. metti na kay mais iPhone yi nga xamante ne dañ ko sàcc xam nga jotuñ ko woon utiliser. waaw est-ce que dina yomb ñu mën leen localiser. waaw mën nañ ko localiser mais ci kaw mu nekk Sénégal tey jii bu fekkente ne ñoom xam nañ ne tension bi mu am mën nañ jël téléphone yi génne ko réew mi parce que xel xalaatul ñu jëlaat téléphone yi ñu sàcc ci réew mi ñu xam ne dañuy dossier bi mi ngi gendarmerie ñu jëlaat ko di ko utiliser loolu moom. yaakaar naa même ku liggéeyal ci téléphone di nga ko xam te buñ ko yóbboo ci beneen réew police ak gendarmerie amuñu benn pouvoir pour jàpp ko. gars yi ça va. c'est bon en tout cas di leen sant di leen gërëm en tout cas di rafetlu li ngeen def parce que itam lii rek mooy wane ne Sénégal moom benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar kenn ku ci nekk la nga man ñii ñaan ñi ngi ñaan waaye itam kenn ku ne la nga man ci communication ñu ngi koy def pour jàllale ko pour fexe daal ba lu mel nii dakk te bañ a amati benn yoon ñu am Sénégal bu ñoŋ Sénégal bu am sécurité kenn ku ci nekk am courage mën a toogaat sa biir dëkk liggéey parce que ab dëkk moom pour mu développer wu faw ña nga xamante ni ñoom ñooy doomi dëkk ba ñooy toog liggéey ko ay étranger lu ñu ñëw du ñu liggéeyal suñu réew étranger bu fi ñëw lu mu fi liggéey ba am ko fi réewam la koy yóbbu te bu ñu xoqatalee sénégalais yi ba xañ leen sécurité xañ leen yu mel nii ba man ma génn fii dem Carrefour bu tëjee ñaata doomi sénégalais ñoo fi doon liggéey ñu tëj Sénégal nag bu ñu demee ba ndaw yëpp kenn ku ci nekk génn réew mi liggéey dañuy wax rek ba sonn mais réew mi du développé am réew ay waxee kese di ko développé faaw ndaw ya fa nekk ñoo fa mën a toog liggéey fa réew mi mën a développé wu di leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf.